Sëñ Tuubaa rek ka fi nekk ñun ñëpp nañ jàppante te Sëñ Tuubaa tax yoon wi Sëñ Tuubaa ko moom mënuñoo fexe ba ñëpp bokk nañu doxe Sëñ Tuubaa fa sirtu mutlaqan wa ghayri kubila yàlla daf ko may yoon yëpp te yoon yi jëm ci yàlla daa bari ni nooy mbindeef yi bare xam nga nooy mbindeef yi nu mu bare mooy kenn ku ne ci yow ba nga juddoo ba bi ngay faatu nooy yi nga fi nooy bu ñu ko kalki noonu yow rek am nga lu toll noonu ci ay yoon yoo mën a jaar yooyu yépp nag bu ñu ko boolee ba mbindeef yi àgg yoon yooyu ni mu toll la yàlla boole jox ko Sëñ Tuubaa fu ne mu mën faa jaarale nit léegi nag moo tax murid yi duñ bokk ay melo moo tax waxtaankat yi da ngay dégg ku ñëw daal di dal ci kaw murid yi murid yi nangam kee ñëw daal ne nekkuñu ci dara lii rek mooy dara kee ñëw rek daal ne nangam déedéet murid yi Sëñ Tuubaa yi Sëñ Tuubaa xam-xam leen tànne manees na leen di soññi ak di leen teg ci aw yoon ak di leen laabire waaye del rafet ci ñoom jort te ku ne melokaan wam yor ak doxin wa muy dox te Sëñ Tuubaa tax te wóor na leen ak gëma di yàlla tegu ko nga maanu ci ndax Sëñ Tuubaa ba ko waaje ne sëñ Cheikh Ibra Fall mooy njiit sa yoon wi te du jëfandikoo sariya sëñ bi dana ko jàppal ci li nga jàpp te xam ne ak ñàkk gëm yàlla tegu ko moo tax gis nga sëñ Habib Mbàkke imam mas naa am ko ñëw naan ko ñàkk jullit Cheikh Ibra gi mu ne ko ëllëg yowmal xiyaam dañ ma ko du laaj moo tax gis nga maanu googu sëñ Abdourahman Lo sëñ Basiiru ñëw na ci moom di ko yéem ci ñaari rakkaay yi muy def naafila mu ne ko Cheikh Ibra Fall ma gën a yéeme gis nga yoon wi soxla na ñëpp na ñii di waxtaan ci fiq di dolli kii ya koy yéege kii ya koy yéege mi ngi mel ne garabi tubaab yi fi mu ne mënuñoo fexe ba garab yi yëpp benn ñu jël benn muy faj yëpp da ngay naan bii kii mën na koo naan mu jariñ ko kii naan ko du ko jariñ waaye yàqante bi nga xam ne da ngay gis maanaam ku waxtaan ci Sëñ Tuubaa juum sax nga gis ku jël daal di koy taf daal ne li muy wax lépp dara du ci dëgg gis nga am na ñoo xam ne fi ne sëñ Ngànna Mesere maanaam lu ne lañ koy wax te fi ne moo ne ba nga ko gisee ba léegi ci Sëñ Tuubaa lay jéem a wax léegi bu doon juum sax njuumteem loola yow war na laa neex ndax Sëñ Tuubaa boo amee loo mënta muñ ba ma mënoo ko wax nga dem ba ca moom nga wax ko am na ñoo xam ne fii ne mënuñu dara ci sëñ Cheikh Mbacke Abdou Wadoud am na ñoo xam ne mënuñu dara ci sëñ kii fekk na yow ñoo ñëpp kenn ku ci nekk ci yoon wi nga nekk sëñ Cheikh Mbacke Abdou Wadoud sëñ Mbacke Abdourahman sëñ Ahmadou Mbacke sëñ Ahmadou Rafaay ñoom ñëpp kenn ku ci nekk rek la nga nekk ci yoon wi lay jàngale kon Sëñ Tuubaa daa yaatu waaye ñun daa mel na ñoo xam mooy dama ne ñun dañoo boole ku yàlla jox lépp te ñun xajoowuñ lépp loolu nag ci nun la kon santaat Sëñ Tuubaa te yaatu dënn te xam ne buñ nanguwut a bokk fii nekk fii bu ëllëgee yomal xiyaam ñooy bokk nekkaat ci àjjana ci Sëñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah